amul Foutiyou ken munta wax ci mom ba dayal ko ñi bisi na Senegal ñaari at ginaago mu tal nak li nga xamne moy jihad lolu bo demé Cheikh Al Hadji Malik radiyallahu anhu mu ngi wax munan hajja wa hajara summa ba'du jahadahum karra wa ghala alayhim khayluhum aljurud mune mom de ajina makka gadayna jihadna dakana noni koku mom moy Cheikh Al Hadji Omar Foutital mu melni Cheikh Al Khalifa Cheikh Mohammed ibn Cheikh Abdullah ibn Cheikh Mohammed Nias radiyallahu anhu mu melni da koy felu mune inna nabiyya rasulullah ya'muruhu bizal jihadi wa qatmul awliya ya hadara mune gis nga yo Cheikh Al Hadji Malik ki ngay wax ni di Cheikh Al Hadji Omar Foutiy mune jihad bim tal suñ borom subhanahu wa ta'ala moy ki nga xamé né moy yabal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam digal ko pour mu dal di jihad wayé bi mi signé lolou nak ak mom ki nga xamé moy Cheikh Tidiane mu ngi dal di tew Cherno Abdul Rahmaan bari borom bogal meddi daf lay ni felu mune amarahul mustafa al mukhtaru rasulullah bi nashr ad-din ma'a al jihad fi sabilillah Cherno bari mune yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom mi ñu tan ci kaw suuf tan ko ci kaw asaman moy ki digal Cheikhul Omar Foutital ci jihad waye ci tasare di l'islam lepp nek ci yoonu suñ borom subhanahu wa ta'ala mu melni Cheikhul Khalifa Serigne Abou Bakar Si Ibnu Cheikh Al Hadji Malik Si Ibnu Cheikh Al Hadji Ousmane Si mu melni momit radiyallahu anhum da koy felu muneko lahu lafu fi amri ilahi junuduhu linasri al-aida lillahi lam yabqa khaliya mune shara nafsuhu yabghi ridal haqq rabbina wa yartahi maqaman fata maqaman fata marmahu aliya mune Cheikh Al Omar Foutital mi suñ borom subhanahu wa ta'ala moko digel jihad mune mom Cheikh Al Omar Fouti jayna bakanam bi jay leppam jende ko ngeureumane suñ borom subhanahu wa ta'ala te Cheikh Al Omar Foutital du geureum mukk lo xamé né suñ borom subhanahu wa ta'ala geureum ko mu melni Cheikh Mohamedul Khalifa Nias radiyallahu anhu da koy felu wat mune Sheikhun Zawil Fathi Husamuddini man la yuhabu Haddul Husami Omar Foutiy al mazil li kufrin bi rimahin ala nuhuril li ami mune Cheikh Omar Foutiy mi ma ki nga xamé né mom mo daq yefer yi waye ci xej bo xamé né xej l'islam la daq len ci ndigalu suñ borom subhanahu wa ta'ala daq len ci ndigalu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dugg ci gox yi duggal len fi nga xamé né mom moy ci geej yi nga xamé né ku ca nan doto maratu ba yowmal qiyam te lolou mom moy geejju l'islam Cheikhul Omar Foutital haj bekay suma lay wax ay maqamam wallahi hal sax da fay japp doomi adami moy fi nga xamé né maulana Cheikhul Islam ibn al-Hajj Abdullah ibn Cheikh Mohammed Nias radiyallahu anhum neena mune khutbin kamilin fardin za'imin salil sa'idin miftah tulabi mune Cheikh Al Omar Foutital baynas neena boy wax Cheikh Al Omar Foutital da nga nan khutbu la bu mat khutbu waye kamil la bu mat sek fardu la ca maqamam ya kilifa la mom doomi ki taxé ki ni nga xamné baye mom moy al hadji Cherno Saïd Taal mune ki di Cheikh Al Omar Foutital ñaan yépp wala ciakuté yépp mom moy ciabi gi nga xamé né mom moy tiji ciakuté fi mu melni Cheikh Sidi Al Hadji Malik radiyallahu anhu da koy fénu ci wét ga nan ko yow sama doom degluma rek la ghaliba fi fuadi ya wasilatana siwa mahabbatukum ya khamuru mune man day sama xol bi ma sha al hajj malik sama gis gis yi mune amul kenn ko xamé né amna ci wala amul kenn ko xamé né non nako ludul ki nga xamé né mom moy suñu wasila muy cheikh al hajj omar foutital mi nga xamé né ap wer la ci diiné wer la ci haqiqa wer la ci ay teggin wer la ci manu waxa rek né wer la ci jikko yi nga xamé né moy jikko yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam mu melni Cheikh Al Hadji Mohammedul Khalifa Nias daf leni felwat nan nitul marama bi marhi Cheikhana Umara Khalifatu Sheikh man di din qad amara mune man day amna teranga man day amna sama mbebe jot na ci tag yi nga xamne man kay tag ki di
Cheikh Omarou Fouti Taal moy khalifa Cheikh Tidiane ci amul ben wérante ci mom day diné ci la dundé fi ci Afrique ak fudul Afrique bu melni Cherno Abdul Rahmaan bari da leni fél wat ci wéb yi nan bo xamul ku Cheikh Omarou Fouti Taal alimun taqiyun salihun zahidun aban lil kulli khalifatu Taha wa Ahmad fa huwa al yatima mune boy wax Cheikh Omarou Fouti Taal dang nan borom xam xam la bu mat seuk ku ragal yalla la ku mat seuk ku yiw la ku mat seuk ku deddu adina la ku mat seuk moy bayu nak kilifa yi ngay gis ñep mune khalifa yonent bi la sallallahu alaihi wasallam khalifatu Cheikh Omar Tidiane la mom Cheikh El Hadj Omarou Fouti Taal mune waye mom moy li nga xamé né moy cœur bi diisal ciak bi nga xamné moy ciakul islam waye moy cœur bi nga xamné né mom moy tara li di tariqatu tijan mu melni la bousheri waxone nan habaza aqdu sudadin wa fakharin anta fihi al yatimatu al asma wa ala kulli halin mu melni cheikh abubakar si radiyallahu anhu seigne babakar daf leni felwat nan shahirun lada sudani wal bidi kullihim yusawi bihi danin wa man kana qasiya abu din wa taqwa akhu sidq wal huda wa lam yarda ma laysa lil ali radiya mune cheikh al hadj omar fouti ku siwla ci afrique gu ñul gi ku siwla ci ni ñu wex ñep nak mune mom moy ki nga xamé ni jangal jo am rek so ñé mu dal likoy fajj rawati jangalo bi nga xamé ni moy jangalo kéfer jangalo iñan jangoro jikko yu bon boko yore cheikh al hadj omar fouti dakoy dal di ni ciow mune bokay weur mo cheikh al hadj omar fouti tal moy bay ci dine ji di dine sam bayu dine bokay weur mo cheikh al hadj omar boy weur bay ci ragal yalla mo cheikh al hadj omar abu dini wa taqwa mune akhu sidqi wal huda mune mom mboko moy mbokku li nga xamne moy deug fu deug nek mu dal dikoy tassare jala nako ba jël xéetam di jihad fi sabilillah mune waye ak njub fum nek dang fay fekk cheikhul ahmadou fouti tal mune du gëreem nak luddul lo xamé ni suñu borom subhanahu wa ta'ala da ko daldi gëreem mu melni cheikhul khalifa cheikh mohammed niass da fay felu mu nan wanala minhu wisalan ghayra munfasilin yumiddu min bahrihi man amma waqta ghara mune li nga xamé ni mom la nek abul abu dini wa taqwa li nga xamé non la nekké akhu sidqi wal huda mune lol motax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam signer ko tampo bo xamé ni tampo bobu du dok ba yowmal qiyamati motax bo gisé fami cheikh al hadj omar fouti tal tek lañ def ne deug waye fess del mom lay wax nan bari go bu fess du yangumuk cheikh al abdul rahman bari meni dafé ni felu wat nan cheikhuna umaru أقام الدين شرقا وغربا حج وهاجر ثم جاهد فنعم الوسيلة من الشيخ الحاج عمر فوتي موي سوني سيرين بيغا خاميني تاخوال نا دين تي بنكو اكي سو اجنا جهادنا غداينا موي كي واي مو باخ كي دال اسكي سونو وسيله بيني مو ملي شيخ محمد خليفه نياس داكاي فين وات نان موم حاج عمر فوتي بحر الشريعه بل بحر الحقيقة بل من نوره وعم من في الأرض والشهرة مني موم شيخ عمر فوتي تالني مني موي جيجو شريعة واي لي في نيك كاي موي جيجو حقيقة مني موي كيغا خامي ني ليرام جي موي ليرو شريعة ليرو حقيقة ليرو الجيكو يو رافيت مني دا دي ني تسارو تي ادبين ادنا بي ييب نك تي سوف سييب موي تي لول لوسيو لا نيب خام نانكو شيخ محمد خليفة ني من اجله صار هذا الورد منتشرا بذل بسيطتي بين الناس قد ظهر منيم تيك باسيفم تيلا ورد تيجان دال دي تسارو في تي كاو سوف نك تي لولو لو وير لا لو نيبو خام نانكو موتاخ سيرين توبا ني خالا ما دولي لا من سره نيل اسرار اذا نظر فلا يفارق رماح شيخنا عمر من بو فكيني بنغ دي گستو بنغ am ay secret yo xamene da lay beugal sa soko xole mune bul takali kok rimah bu cheikhul omar rimah nga xamene haj bekay tere bu yeme la rimah boy tere bi nga xamene cheikhul omar fouti tal bokku na ci ay talifam tadu mom rek la talif mané cheikhul omar fouti tal bokku na ci ay talifam rimah nga xamene
téel bo xamé né buñuy mool jawahirul maani dañuy mool mu andal ma ndax fu jawahirul maani egg rek rimah bu cheikhul umar dal dina fay yegg motax cherno abdul rahmaan barine cheikhu syuukhi bila shakin wa raybin bi yadihi ala din shaykhan wa gharban mune serignu serign ci dal sokay wor kenn la ko koy cheikhul umar foutiyou taal mune ci loxom ci le din l'islam ekiti ko penku basaw koku lima lay wax ni nak amul sik ta amul ben wenente haj be kay waxna lu bari way fi may teje dama lay wax ne la cheikhul umar foutiyou taal bok na ci ay karamam rek touram umaru ay ndigal 70 70 moy tolok ak yi nga xamé ni mom la dund ci kaw souf zahiran nak ci lu feñ moy 70 ans waye mim lolou 40 la djuroom ñeen fukki xaré la hajjul umar foutiyou taal def xaré yépp nak dako gagné waye ra mu nek ñaari témèr binina ñaari témèri téré waxna la binina ci fiqh binina ci tasawuf binina ci ay azkar binina ci ay ñaan waye binina ci fatawa mi kitabu fatawa binina ci kitabu ajbu betul masail deme deme motax téré bi gëna ci waxna la ko moy rimah hizbur rahim fi nuhur hizbir rajim moma cheikhul umar foutiyou taal ci loxom nak gor yalla yu bari jeul nañ ci tariqatu tijaniya damay tudde rek mabba jaxuba ndax tan bi duñu ko may waye cheikhul umarul foutiyou taal jeul ne al fahim mayoro wele di nijaayu al hajj malik jeele na ci mom jox al hajj malik cheikhul umar foutiyou taal cierno mohammed ibnu ibrahim diallo muy cierno mamadou diallo jeele na ci mom te gis na cierno diallo mi dafa am nak lu yeme mom musul gis ki nga xamé ne moy cheikh omar dafa dem tok yi fouta saint louis la dem nek fu fukki at ak ñaar di golu ki nga xamé ne moy cheikh omar ab bi fek cheikh omar yoni talibem joko ijaza joko ay secrétaire tariqa ne ko demal saint louis nga joxal mako cierno mohammed ibnu ibrahim diallo ñep gën ko xam ci cierno diallo ki nak mom mo jox ki nga xamé ne mom moy al hajj abdullah ibnu mohammed yasmi wajru gor bu cheikhul islam al hajj ibrahim ñass batay gis nga mom cheikh omar foutiyou taal mo jox aliou tiam aliou tiam jox ibrahima kelil tiam nga xamé ne nijaayu mam al hajj abdullah ñass kon na si se lay yoy rek lay tudal waye mané gor yalla buy bakku senegal cheikhul umar foutiyou jox na la wird wala mu ñaanal sa wayjur kon mané beuri ko bu fess del du yeungu motax nga gis na wa fami taale ne tek ne deg waye ñu fess del lañ haji xamna ni wax ci cheikhul umar foutiyou taal haj bekay du yomb dañuy teunk japp fi jël fe dug fi waye ken mënul wax yeb en tout cas yalla yalla def suñu deg ak top def ko ci yeen yalla won ñu deug bañ xamne moy deug ñu dal dikoy top mon ñu ay tiaxaan bañ xamne li tiaxaan la ñu won ko ginaaw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.